show. Sans plus tarder, on va enchaîner avec les candidats. New Orleans. Les candidats, vous pouvez approcher, vous du côté scène. Aujourd'hui, ils sont au nombre de combien, les candidats? 10. 10 candidats. Et tu les 10 candidats, mon rôle. Aïcha, premier candidat, d'accord, nous allons commencer par Dior Mbaye. Dior Mbaye est appelé sur la scène. Maximum d'applaudissements pour elle, s'il vous plaît. Aïcha, J, Dior. Dior Mbaye et Bébé Camara. Nous allons woyu Aïda Samba. Aïcha, devant. Mam Samba. Aïcha Nyole. Vous vous présentez, comme ça, nous allons les xam. Assalamu alaikum, wa Guédiawaye. Je me nomme Dior Mbaye. J'habite à Ptit. J'ai 6 ans. Merci beaucoup. Salam alaikum Guédiawaye. Salam alaikum. Si ma leen nekk. Nuyu naa leen ku nekk ak sa tur ak sant. Man la Bébé Camara di représenter candidat Ptit. Changer benio te lolu jikko yonent la mu mam du xana wali nga di mëna bo Dirit bi dans sama biir yaram moo ma sonal maam ni ma fukk di nga way maam lu yàlla mooy bu la yàlla jox doom du la way maam man mi sa sët bi maam naa la way maam Samba ana la koy Sobu ma waaw way mam Samba Sénégal yi nga war ma Afrika bi ko ci maam ba bi benn la bon ma jëmare mu ne juma mam yaa wax ni doon nga lu taxul a tuut fonkal sa bopp bu la kenn may ana waa Guédiawaye ana loxoy kaay